li ko waral moom mooy Abi Ndiaye moom moo ñu yónni kon bu ñu fi toogee ba jóg te jottali wu ñu yóbbanteem wax dëgg yàlla day fekk ne defuñu li nga xamante ne moom la ñu yónni ñun mu yónni ma ak délégation bii ma àndal ñu ngi ñëw ci taw bi moo tax ma ne ko kon jox ma yóbbante bi ma wax ko ndax moom yaramam moo sutaante moom moo tax ñëwul Abi Ndiaye nag nekk jigéen ju jàmbaare ànd ko woon ak yaayu kii Soumaré mi Mali Soumaré ñu nekkoon ay jigéen yu jàmbaare moom bala moo ubbi unité de transformation bi nga xamante ne mi ngi tudd déggoo aar suñu njaboot dafa dem ITEA booba temps lu ñuy wax union des groupements du Radi ñoom ñoo ñu fayaloon ñu dem ITEA ñu def suñu formation mu nekkoon fukki jigéen ak ñaar te ba ñu fa jógee ba léegi aussi normes yi nga xamante ne nii ñi ngi koy liggéeyee te ñu waxoon ñu ko ñi ngi koy respecté bu baax a baax a baax te fii ñu toog tamit am na jàngat yu bari yuñ fi jàngat ndaxte lépp li ngeen fi wax loolu lu dëggu la moom mooy bi nga boo transformé ba pare parce que loolu yëpp booy def formation ITEA loolu yëpp dañ la koy wax ndaxte soo transformé war nga wax lan mooy sa matière première sa composition produit da nga ko war a wax waaye da nga war a wax sa date de fabrication wax sa date de péremption ci ginnaaw nag loolu yëpp bala muy am itam da ngaa am sa autorisation Fra te ñun ñu amoon suñu autorisation Fra depuis 2002 te boobu ba léegi ñu ngi siy liggéey macha allah amuñu si benn jafe-jafe xanaa kay am na sax ñi nga xamante ne dañuy jël suñu produit def ko seeni emballage dem di ko jaay sax extérieur te foofu tam bëgg nañ fi ndimbal wax ngeen fi lu am solo parce que yooyu ngeen wax yëpp itam dafa aaju GIE yi boo seetloo ñu si gën a bari xëy na amuñu formation ci informatique parce que étiquette yooyu ñu war a def ñu war a taf ci produit il faut que nga dem nga commandé ko feneen te loolu xëy na jigéen ñi umpale wuñ ko mbir sax mais xëy na day yokk seeni frais xëy na loolu moo tax sax gisu leen ko mais umpale wuñu ne loolu yëpp daf ci war a am foofu tam ñi ngi fay ñaan surtout les jeunes comme da ngeen ñuy jàppale ci digitalisation ngeen gën ñu formel ñi nga xamante ne ci groupement yi dinañ ñu dimbali ci fànn boobu dimbali ñu ci fànn gestion bi surtout ndaxte liggéey bu sooxee rek ci gestion bi mooy sooxe te ñu ci gën a bare xëy na mën nañu liggéey macha allah mais gestion bi moom mooy des bu ñu dimbalee ci gestion bi ñu am ordinateur fi nga xamante ne fii fa lañ koy def ñu defal ñu formation bu soobee yàlla liggéey bi dina gën a mucc ayib du ma guddal nag maa ngi nuyu